ok suñ bàcc li ci am sax mooy damaa bañoon a duggaat ci détails sax moo tax waaye boo seetloo masala mi sax moom dafa jaawale carrément dafa am subha moom subha la am bu lënt la am ci biiram ndax subha bi mooy moom masala bi nga ko laaj bokkut ak lim tontu far dama cee bañoon wax loolu ndax dama doon wax ngir xam-xam moo tax waaye moom li ñu ko laaj ak lim tontu shattaana maa baynahuma moom li ñu ko laaj mooy kiy julli dégg turu yonent bi alayhi salaam ndax day julli ci yonent bi wala déet masala moom boo xam ci beneen buntu lañ koy waxee bu bokkut ak buntu maanaam tashmit moom mu ñëw indi xadis Muawiya ibn Hakim as-Sulami te xadis boobu ci tashmit lay wax aslan te bu dee tashmit comme ni suñu laa waxee sànq maanaam am nañu ni sax yarhamukallah ci kalaamu naas la bokkut boobaa kon tashmit masalatu tashmit bokkut ak masalatu al musalli alladi sami'a isma nabi sallallahu alayhi wa sallam fa salla alayhi comme ni Shafi'i wax nga xam ne ñaan sa du wax allahumma waaye naan rek sallallahu alayhi lay wax la yu mel noonu naam mashru' inda al malikiya mashru' inda al malikiya waaye bu fekkee tashmit la xayru mashru' inda al malikiya malikiya dañ naan gënut waaye boo ko defoon kenn doo sujjóot kon ñaari masala yi mu boole sax bokkuñ far allahul musta'an li wax moom yooyu moom ay baxs ani xafawaat yooyu moom mooy li ba ko wax rek man baxsu mo ci benn xafwaam waaye walakinahu al ilmu moom par contre ma jàpp ne ci waroon bëgg sax ndeysaan ndax bu fekkee mag nga di borom xam-xam ay xale nga wax masala ay xale indi ko wax ci loo xam te ne xëy na mën naa am aqrab ila sawaab dañ caa waroon a bëgg sax far surtout xale yoo xam te ne sax xëy na maanaam am na foo jaar ak ñoom wala yéen a bokk dëkk wala yu mel noonu bokk ngeen ñu leen jàngal nga yéen yow tamit sax mën naa am su boobaa la gën a rafet mooy nga kontaan ci sax far waaye daa mel ni allahul mustaan ala kulli xaal salafu saalih moom imam Shaafi rahimahullah keroog ba mu ne Malick ba ko Malick ne loo jàng ci fiq mu ne ko Muwatta de maa ko gën a mokkal ko taalif Malick daal kontaan mbiru ji waaye da cee kontaan. ok suñu masamba na ngeen def naka yi tey kër baax waaye nes bi dafa xaw a gudd mu bëgg ci am lu ma ci leeral tuuti rek yoo xam te ni wax mooy tax mu gën a leer docteur dafa wax ni maam lan moo tax ma noppi ci waxi ahnaaf yi nga xam ñoom dañoo wax ni julli kooku day yàqu ki julli ci yonent bi alayhi salaam day yàqu indi sama ismihi yuzkar buñ déggee tur yàlla mu julli ci moom julli day yàqu loolu pourtant wax naa ci ba pare li ma ciy waxaat nii laa ciy wax maam ra'yul ahnaaf foofu maam gis ni julli gi day yàqu loolu marjuux la ndax benn dalil amu ci moom du ci indi dalil ci kitaab du ci indi dalil ci sunna moom docteur du ci indi dalil ci kitaab du ci indi dalil ci sunna tamit sunna si mënta am kon kalaamul ahnaaf maam xawlul ahnaaf marjuux la amul benn dalil bu ci nekk te ñun lam nu abad bil xilaaf moo xam ni maanaam ifta ci tere kii julli mu julli ci yonent bi bu fekkee mooy ci lu tashahud bu fekkee mooy hawa kon na xam ni moom day fatwa ci hawa maam naa xam ne moom da koy tere day tere loolu déedéet loolu du wax ji maanaam du wax ji li ma bëgg a wax mooy maam wéral maanaam hawa fi ma jublu ci hawa mooy nga fatwa nit ki laaj la masala xamoo ko wala xam nga ko waaye àggoo ci fenn fi nga fatwa ko di xamoo ko wala boog nga gis lu ko gën a lëng waaye am na kuréel goo xam dëppoo ñoom tax nga fatwaalee loolu mooy xawa waaye waxuma ni maanaam fatwa ci tere aji julli ji mu julli ci yoon sax mooy fatwa mooy xawa waxuma loolu de xawa mooy nit ki juum ba pare nanguwul ni juum na loolu laa wax mooy xawa loolu laa wax mooy xawa donte moom sorel naa ko xawa wax dëgg yàlla waaye dama jàpp ni xawa moom loolu lay doon su boobaa amaa nag maanaam tasxiixu salaatil musalli ala nabi sallallahu alayhi wasallam kooku mooy li wér maam ki julli ci yonent bi ci biir julli gi wéral ak julleem kooku mooy li wér moo dëppook adilla yi moo dëppook adilla sharia yi Abul Walid Suleymaan al Baaji noonu la ko nettalee te dalil bi mooy maanaam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wuutewut ak jëfi julli yi moo tax même boo ko defee ci barab boo xam ne du tashahhud tamit ngir da ngaa dégg tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku wax ne sa julli yàqu na amul dalil loolu moo tax même ñi wax ni maanaam julli yi yàqu na lay xamal ni seen i wax dëgërut mooy bu lañ waroon a wax su boobaa mooy kon maam julli gi yàquwul waaye day sujjóot ba'da salaam ndax seen wax li tax dëgërut mooy bu ma waxoon di waxi àddina képp te tëyu ma ko sax dañ naan kii kat dafa wax day sujjóot ba'da salaam ndax dafa dolli ci julli gi léegi nag am maa nag ki nga xam te ni kon nag mu raw ki nga xam te ni dafa julli ci yonent bi alayhi salaam dégg julli tur yonent bi sax mu julli ci moom directement ñu jullee mi yàqu na de xanaa kooku kay sujjóot loo ko sax moo gënoon a yomb moo tax ma wax ni maanaam amut ci fuqaha yi kenn koo xam te wax ni ku julli ci yonent bi sax da ngay sujjóot sahwa déedéet amut kon du ak dolli kon bu fekkoon ak dolli la da ngay jàpp ne ak dolli su boobaa naan
na sujjóot sahwu kon waaye ñàkk nekk ak dolli moo tax loolu moo tax kon moo lay xamal ni kon julli ci yonent bi salaam ci jëfi julli gi la bokk moo tax kenn ci ñoom du wax ni day sujjóot ba'da salaam loolu laa wax foofu léegi beneen bi mooy li mu wax ni ñu indi dalil ci kitaab ak sunna loolu laa bëgg a wax dalilul kitaab mooy yàlla dafa wax ni yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman digal ñu julli ci yonent bi salaam fu ñu mën a nekk léegi nag lay tax ñu jàpp ni julli ci yonent bi ci biir ak julli dañ koo tere mooy ñu am ak texte bu leer nañ comme texte moo ñëwoon ni ñu julli leen ci moom faaw texte moo ñëw terewaat ñu ko te gisuñ texte bu ñu ko tere gisuñ benn texte bu ñu tere ne bu ngeen di julli bu leen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bal bilaas léegi kon moom su ma indilee benn texte buy wane ni julli ci yonent bi ci biir julli yonent bi alayhi salaam daf koo tere woon nee na woon alxuraan dafa ni bu leen julli ci yonent bu fekkee da ngeen di julli wala yonent bi nee na bu leen julli ci yonent bu fekkee da ngeen di julli bu fekkee indi dalil bu mel noonu moom ma xam ne kon moom yaay na wax ji kon li ma bëgg mooy li ma bëgg a wax mooy dalil amu ci amma ci sunna si yonent bi alayhi salaam dafa wax ne indi ko dalil kitaab ak sunna li ñuy wax foofu mooy li ñuy wax foofu mooy bari sunna bal xadis bi ci boppam tegtal la ci sunna buy wane ni kon ndekete julli ci yonent bi ci biir ak julli dara nekku ci lu tax parce que yonent bi dafa am Muhammad ibn Hakam Sulami ni ko julli gi dara ci waxi nit ñi yéwénu ci julli gi takbiir la ak sabbal ak zikr te zikr ñëpp dëppoo nañ ni saar ànd bi ci zikr la bokk loolu boo xam yëpp wax nañ ko ñu ci ëpp ñoom nee nañ saar ànd bi ci zikr la bokk ci julli ci yonent bi sallam ci zikr la bokk te yonent bi sallam julli zikr mën naa am ci julli kon benn ñaareel bi mooy yonent bi alayhi salaam taxiirul bayaan an waqtil xaaja dafa araam ci moom lu mu war a leeralu ko jëm bañ ko itteewoo dafa araam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bu fekkee dañoo wax ni yonent bi alayhi salaam day dañoo dégg ci moom ni kon nee na julli gi waxi nit ñi yëweenu ci waxi nit ñi mooy lan waxi nit ñi mooy wax seeni aajo ak seeni soxla amma jaamu yàlla goo xam te ni ci biir julli gi la bokkoon moom donte barab ba nga koy wax ba nekkul barab bañ la wax loo boo ko defee ci biir julli gi am na ci yoo xam dañ koy sib waaye bii moom kenn waxu ci ak sibeel loolu maam tegtal bi moo leer nañ ñi ndax yonent bi alayhi salaam bu fekkoon Muhammad ibn Salam yi julli gi mu julli ci yonent bi maam tashmid gi mu tashmid waa ji bi mu tashmid maam alhamdulilah gi yarhamukallah googu ñu waxante foofu si biir bu fekkoon dañ koy tere yonent bi alayhi salaam in texte bu leer nañ ñi ni leen déedéet bu kenn tisleetee ci biir julli bu mu wax alhamdulilah da bu ko kenn wax yarhamukallah bu ko waxoon bu fekkee it day julli moom donc bu ko defee na dem sujooti te yonent bi yooyu yëpp leeralu ko ginnaaw leeralu ko nag kon dañuy wax ni tarkul istisal fi maqaami al-ihtimal yunazzalu manzila al-umum fi maqal dañuy jàpp ni kon dara newu ci kon su boobaa ndax lam leen war a tere neen ko mooy laa yasluhu fi shay'un min kalaami nnaas allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam laysa min kalaami nnaas bokkut ci waxi nit ñi abadan bokkut ci waxi nit ñi moo tax kon loolu laa ci bëggoon a dolli rek kon maanaam taxiirul bayaan an waqtil xaaja moom dafa aram ci yonent bi moo tax yonent bi boo ko musaalaaju masala la ca aju lépp lay leeral moo tax bañ ñëwee ci xadis Tirmisi ni ko ana tawaddau min maa il bahri ndax mën na jàpp ci ndoxum géej dañ leen huwa tahuru maa'uhu al-hillu maytatuhu dañ leeral lañ ci soxla lépp am meddem dagan na ndox ma laab na mën ngeen caa sangu mën ngeen caa jàpp mën ngeen caa julli mën ngeen def lu ngeen bëgg a def ci ndox mën ngeen ko def am meddem tamit dagan na lu ngeen ci soxla mën ngeen ko lekk yonent bi sam lu mu war a leeral da koy leeral te du ci am mukk di ko taxiir wala yu mel noonu loolu kon laa bëgg amaa tashmit gi mu wax moom kooku sabu xalam la maam bind bi ci bind bi la rek parce que bind bi dañ lay corriger directement baatu tashmit dafa gën a bari ci clavier bi moo tax xam naa mu indi ko rek waaye tashmit bitta gisaahu laahu xayran ci tasxeex gi mu ko tasxeex